ñu ne baay bi daa wax doom ji ne ko soo bàyyiwul sunna damay fase sa waajur wu jigéen. salaamaaleykum wa rahmatullah. dama seetaan benn boroom xam-xam ci ab jotaay ñu laaj ko ab question ne ko benn jëmm ngi nii daal baayam dane ko soo bàyyiwul sunna ma fase sa yaay. ma ne aka neexoon ñu laaj ko boroom xam-xam bu maandu ana lan la cay tontu. la ca war a jiitu mooy ndax baay bi ab jullit la loola la ñuy saytu. su dee moom la ñu laaj ana doom ji kon yow ana lan nga jàppe sunna. mbokk yi gone yi lii ñu leen gëmloo fasloo leen ko ba saa yuñ tàbbee ci loolee ñuy dund seeni baay la ñuy njëkk amal problème ak seeni mbokk ak seeni yaay ci di leen yëfarloo luñ leen jàngal la ay virus yuñ def ci seen bopp yi la mu fes ko dell ñenn ñi gëm ko di ko doxee. njëlbeen gi mooy xale bi li nga ko njëkk a gëmloo mooy ku juyoo ak yow rek moo nekkul ci lu baax yow dong yaa nekk ci lu baax ak ku fas li nga fas. ku fasul li nga fas rek baaxul mën naa am sax nga génnee ko ci lislaam. loolu mooy benn problème bi gën a mag mooy nit koo xam ne jàpp na ne lim nekk doo nga baax keneen ku juyoo ak moom nekkoo ci lu baax ak daraja joo mën a am nag te moom la mu nekk dëgg-dëgg sax xamu ko. loolu mooy benn problème bi. ñaareel bi mooy ñu gëmloo la ne ay nit sàngamkat mu sufiyanke yi niti tarixa yi ay niti biddaa lañ te ñooña ca la sa waajur wu góor bokk. loolu doyut ñu gëmloo la ne te nituk biddaa moom soo góorgóorloo ba bañ ko ci soxol bañ waxuñu jooyo ak moom de bañ ko ak lu ko yàlla mën a may nga bañ ko bañ gu leer goo xamante ni fes na ci sa xol ne kii da nga koo bañ. loola mën naa yóbbaale sax yenn rëcc jaamu yàlla yi même boo farluwul ci ay jaamu yàlla bañ gi nga bañ nitug bi daa rek mën naa yóbbaale loola. waaye su fekkee am nga toq ko ci bëgg leen loo jaamu yàlla loola mën na ko yàq te nitu bi daa yooyee ñañ la wax ne ñooy nitu bi daa ci la sa baay bokk. loolu mooy waral premier problème bi kon dootoo mën a def ak sa baay ndax mbañeel day daal di judd ñu di la jàngale aaya nag yoo xam ne ci yëfari la daan wàcc te moo ne bi nga juddoo da nga fekk sa baay di julli di woor di natt azaka bu mënee dem màkk di def ay istighfar waaye ay masala ngeen wuta donc ak nu ngeen dund ak nekk bu mu nekk ci tarixa ñu gëm loolu lim nekk dara da baaxu ci nga judd. waaye doyut am ci ñu àgg ci ak taral lool ba wax ne di reetaan sax masla ak ñi ñu tudde ay nit bi daa te ci la sa waajur woowu bokk ak naafeq la te jàng nga ci alxuraan li ñu wax ci naafeq innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. kon lii ndax xale buñ ko gëmloo di nga mën a def ak sa waajur déedéet te moo ne ba yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa in ahadun min al mushrikina stajaraka fa ajirhu kooku waxu ko woon sax jullit bi mushrik bi la ko wax mushrikina yi ñi nga xam ne ñoom ay xërëm la ñuy jàmm dañuy jaamu yàlla ak leneen wala jaamuñ sax yàlla dañoo wut ay xeer wala lu mu mën a doon rek di ko jaamu comme ni ko yëfari màkkee doon defee def seen ay portale buñ ñëwee bëgg a dëkk ak yow bul bañ dëkkal ak ñoom ndax mën naa am ñu dégg turu yàlla loolu mën na leen a xiit bañ dugg ci lislaam nga ne mënoo dëkk ak sa baay mi julli di woor di natt asaka ndax nituk biddaa la nga fas loolu ci sa xol di yëfarloo sa baay guddi ak bëccëg suba ak ngoon waxuma la fase sa yaay waaye boo sàgganut mu jël sa bakkan. te ngeen a jàngal ndaw ñi ne leen diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu jàngale diine tolérance la ci jullit bi. diine la joo xam ne laayante biir la diine la joo xam ne ak dal la diine la joo xam ne boo demee ba di ci yëfarloo nit na nga ko saytu ndax bu kaddu gi xasee génn dootu duggat danga ko doon wala kan ko wax doon ko. diine la joo xam ne ku xool ci muahadatul hudaybiya ñu di ko wax sulhul hudaybiya da nga xam ne maslaha ak toléré fu lislaam àgg moo ko fa àggal.
rawatina ci jullit bi nag. kon pas-pas yi nga xam ne gone yi fas nañ ko naan su may dund sunna samay mbokk dañ may nang déedéet ni nga war a dunde sunna boo dunde sunna te xam ko te di ko dund doo am ak kenn problème. nit ñaa ngi dëkk ci yéefar dëkk ak ñu dul ay jullit ñuy def seen li ñuy def sans problème di waxtaan. yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla la waxal yàlla moo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju leer ci alquran ñëpp jàng ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalithal qalbi lan faddu min hawlika loolu ku ne ci ñun jàng na ko yonent bi laa la wax moom la yàlla wax loolu. yow mi yàlla yónni wut say farata sax matala googu nga bëgg a ànd ak naqari deret ku wax nga ne ko doob jullit ku jóg ak yow nga ne ko baaxul daraja jum mën a am gisoo ko ñii àgg ci naan bokk ak ab sufiyanke lekk bokk ak ab nasaraan lekk ko gën waruñoo dem ci seen jotaay waruñu leen a may soxna waruñoo takk ci ñoom. sëriñ bi taral googu nga ngeen jël ko def ko di ko lawee message boobu di ko wëree dëkk bi ne du ngeen am ak kenn problème du dëkk ci seeni baay ngeen di njëkk a tàmbalee am problème. kon ku dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ko di ko dund waroo am ak kenn problème su dee xam nga ko te di ko def na ko sallallahu alayhi wa sallam doon defe jàpp ma ne yéefar bi sax war nga am ak moom problème waxuma laak nag jullit bi waxuma laak nag sa waajur. kon yaraat leen gone yi te àtte. ab wahabis moom bu ndaw be bu mag beyam dana kañaan gu leer dana bañ jullit bu juyoo ak moom dana mën a fen dana mën a sos dana mën a victimiser wu waaye ku gàtt xel lay doon te naa fekk nu muy àttee ci lislaam ci lu ko arrangé wu. dama seetaan ngóor si mu ne murid yi moom waruñoo wax ci diine ji ndax yéen a wax ne du ngeen ay murid du ngeen ay jullit ay murid ngeen. buñ ko laajee ku ko wax yéen jëm wax ginnaaw bu murid yi matee ay junni wala ay million da cay tànn benn vidéo ne benn waaye ko wax daat koy àttee murid gi yëpp ndax loolu la sallallahu alayhi wa sallam jàngale. ma jàppoon ne murid gi moom buñ koy àtte dañ koy àtte ci ki ko taxawal woote ko kane woon yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri saqaayi kane woon lakin unaadi kullal bilaadi. dama jàppoon ne kooku de lañ war a àtte ay waxam ndax moo ñu woo taxawal lim taxawal te kooku de daa wax ne moom sama yoon wii wala liñ tuddi aw yoon bañ ko laajee question yooyu dafa wax ne maa ngi ko teg ci al imaanu bi tawxiidi gëm goo xam ne tawxiid a koy jàngale wal islaamu bil fiq islaam joo xam ne fiq a koy jàngale wal ixsaanu bi tasawuf waaye ixsaan joo xam ne tasawuf a koy jàngale. te loola la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy xaaju diine ji moom ñetti xaaj yi la muy iman islam ihsan boroom ne ci lii la ko tënk. nga ñëw ci ngir yi mu ne a'immati fil fiqhi al maliki al ali wa shafii wa xanafi wa xambali. nga ñëw ci murid gi mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. ab murid amul genn bëgg ba abadan nag fu mu mën a jublu lu ngërëmul yàlla la fay sàkku. nga ne fi ñukku lii jël benn waay boo xam ne daa wax ay waxam nga adressé ko yoonu murid yëpp ne ñun dañoo war a noppi. waa ndax kon ki dajeeg ab jullit mu naan sàngara ba tërëf bu ko neexee jël micro ne yéen jullit di noppi leen ndax da ngeen naan sàngara ndax loolu nit sañ na ko. ku dajeeg ab njaalookat ndax sañ nga ne jullit yi taxaw leen jullit yi dañuy njaaloo ndax nit ñi mën a wax loolu ndax nit ñi mën a wax ne ku wax lu dëgg nga ne ko kaay kon jullit yi dañuy wax lu dëgg ndax loolu la ñuy àttee ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. lii mooy ak wahabis te li ko wund lépp mooy xol bu tàng ak ñàkk tolérance xatal diine ji ba ñi ñu jàppe ay jullit ñoom kon diine ji am daanaka lu néew la ñi nga xam ne ñoo leen jàppe ay jullit mooy ñi ñu bokkal gis-gis. diine ji de bu ci murid di waxut kenn wuru cee wax ndax buñ jëlee sunu waa ji nga xam ne démb la woon 11 novembre 2025 mu dellu si woon fii ginnaaw 1895 bu mu fi jóge woon
dellu si waat 1902 wàcc fii ci waaxu Moussa Seri bii fi port kuñ yóbboon ku dul moom doo dellu si allahuma cëpp la def dellu si afawtu anil aadaai turran te noon yooye kat ña ko doon ruuxale ay jullit lañ tuddoo ñu ci bëri signature ba ak ña doon ñëw ci maam Cerno borom Daarul Muxti naan ko sa waaji faatu na bi bato bi ne sëmm ñu bëri dañoo jàppoon ne sëriñ bi moom kii wàcc ab néew lay doon waaye du doon moom waaye ñi ko xamoon te dëggal ko ku ci mel ni soxna Fatou Issa moom xamoon na ne sëñ bi day dellu si faatuwul ndax daa am lu mu dëwantewul ak moom te lu mu wax def ko yàllaa dogal loolu mu jëf ci lislaam ji jëf ju leer fekk fi tubaab yi ñu noot ñu ñëw ci sunum réew dinu fayloo ay lempo ak bu ma leen soxlaa ngeen wuyu si ma mu lànk wéeru ci yàlla doyloo ko ñu di ko bundu xatal yóbbu ko ca seeni réew tuumal ko ana luñ ko tuumal nee nga jaamub yàlla nga yont bi ngay liggéeyal mu ne waaw dangaa yor ay ngànnaay mu ne waaw dangaa yore ay kënu mu ne waaw yoraale naa ay fittaki xeej samay kënu mooy alquranul karim sama jaasi mooy tawxid samay fittaki xeej mooy tawxid mooy ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ci ruuse yéen ñëpp laay bombardé ñu xam ne yàlla kenn la kooku ay taalibeem bu ñu waxut ci diina ji ku ciy wax diina ji boo ci génnee Sëñ Tuubaa fii ci réew mi lu fi des yaru leen aw mag wu liggéey joxe bakkanam tay la ko ba muy bàyyi fii Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu nekk ay tutànk mu wane ginnaaw ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat xilladi anhul madihu qasiru booba sa juróom-ñaari maam xalaatuñ li mu xalaat te booba doone amoo maam ku mel ni yow amut maam moo fi jóge woon dem ñun dong nga war a wax nag ci diine ji ndax moom moo ne woon sëf leen ma jóor leen ma ñu sëf ko mu ne lu ruugu génn daj naa ko ci tukki bi wane ginnaaw daj lu mett ñu jaarale ko ci ay jaaruwaay juróom-ñaari at ngeen judd barki Demba Njaay fekk lépp baax ngeen ne yéen a war a occupé diina yéen a war a occupé diina ji di wut ku ci bokk ak ki ci bokkul ak ki ciy wax ak ki ci du wax yéen a réew yarul leen te réglé te xam seen bopp ñépp war a wax diina ji ba mu des yéen kon ndax poulailler du ngeen ko defaral yàlla fii du ngeen defaral yàlla dara ci réew mi loolu fekk ay jullit yu gëm yàlla ngeen di leen génn ci diina ji la ko dagg ci seen kilifa yi nag di rey ay nit naan xamuñu nu ñuy jàppoo dañoo weddi yàlla di rey di taal ay juma di takk ay bomb aqida boobu xarfan bi xarfin du jàll